Malfa naari nag moom dama ko daan taamu ci ay façon su ma daan sol malfa bi rek jàppal ne stratégie la daan doon dama bëgg daal lu neex waaye na gaaw malfa bi gënoon naa ko taamu encore beneen misaal ma tegal leen ko gënoon naa ko taamu pour sàcc xam nga la laa daan sàcc kooy ma ne ay man kii bu mu fi gisee dina ma xàmmee dina ne kii kattan nañ ko fa ba mu fekk leen fa man sax waxuma moom mi mu dëkkal waaye man de fu ma gis dina ne kii borom kattay la wala kii la tailleur ba doon katt ak mëlfam ma war a kepp nag kooy bi ni mu melee ne dafa bàyyi caf ko ci biir data bi ma war ko kepp nag ndax neex te waa ji dafa bëri wax chauffeur tailleur bu bëri wax ju bëri maa ngi bëgg a noppi pour consommer man kooyam bi ni mu desee ci data bi mu mel ni dafa roof kooy bi bàyyi ko ci biir data bi toog ne jodd si fauteuil bi boobu nag maa ngi muut sama data bi si suuf tooy nag mu rus nag rek rocci kooy bi rek daw na le doo maraan ji gis na kenn di soos léegi moom tam il faut mu soos jël paaram mel ni affaire dañ koy pàccoo kon yow danga bàyyi sa xarit te ñëw ba ci suuf pour sekk ak man la mu sekk ak man démb man moom dama ko xool ne jàkk rek xam ne kii moom mën naa ko wëndeel boppa bi ba mu nooy te du ci mën dara te balaa muy naan da fekk attanaa ko dem ñibbi waaye nag yow tam dangay mël fu rek xaw ma loo mel xaw ma loo toogaayoo man fi ma toogaayee mu ngi nii tourné rek wan ko bu lëmmasi ba mu des lu baax ne ko mu ngi nii ma nii ngay génnee soo foo de mu ne ma man ñi wax ba waxtu waxu ci sexe man moom fu ma toog waxu sexe laay waxtaanee doo ñëw ma tàppal la benn rek ni ñuy waxee rek saa waay ne ma nii xoolal du jóg rek ma dugal la tuuti rek bàyyi la ko xaar mu ne ma mël fa nga sol tamit bul fàtte mël fa dafa neex dafay tagg fa gaaw si sàcc man jigéen ñi ma fi daan laal dañuy laal mël fa ma ne ko kontaan ko def mu ne ma waaw dugal rek ne yow sa data bi dafa saf sax ma ne ma waaw te en plus dafa xat sax nee na man lay neexal man xam naa ni data bu xat laa yor wala dugal rek seddaay bi dugal rek ma ne yow caga nga de ma ne ko caga bu mag nga naa man lan waa kattal nag nga bàyyi wax ci mun wax ci bëri damay sonal daal man kattal nga bàyyi wax ci rek mu dugal rek man kan xoolal ni ma téye nii ma ngay gis ci vitre yi mu téye mbaggam moom mu téye ndiggam moom teg fa loxo xëcc sama malfa bi noonu ba mu ñëw ci moom juutal ma rek di kat naan kooy bu neex ak data bu neex kooy bu bees ak data bu bees tamit xam nga góor ñi dañoo bëgg data bu bees ci saa si mu ngi tagg sama data bi naan ko waaw lii dafa neex sa data bi dafa saf lu mu def rek bu dugalee génn rek il faut mu sànni ma benn baat ma naan way kat ma bàyyi wax ci dëgg te saa waay boy kat day waxtu di ma kat di dugal di xool xëcc nag malfa bi ba mu ñëw ba ci moom di kat ñun ni muy jàppee neex daal ci fauteuil bi muy jàpp neex rek ñu dégg caabi buy dugg ci bunt bi rek ñu naaw mel ni laa la wax nii ñu réer mais xoolal nañ dem sax si sama machine bi ma ne ko machine bi ngay ñawee man machine bi daa jàkkaarloog buntu néeg bi yow ba ma juutu te machine bi kat ma naan ka xoolal mënatuma ma neex ma di waxtu wax ji nee naa la man wax ji dafa may soof saa waay man boo yuuxuwul bul waxtu bàyyi ma may waxtu moom moo mujj di wax man waxuma mu may kat man maa war a nekk naan mooy di ma rey daal di ma rey di ma nàngam léegi mu ne non dama bëggoon xam rek waa bu dee boo ma mënee seet si ak yow mi di déglu boo bëggee xam vrai fond bi déglul ba ca biir nga déglu histoire bi ba ca biir di nga xam nan la commencé ci fin bi aussi looy gën dem surprise di gën a bëri information yi di gën a bëri neex yi di gën a xumb te dagan kon continue nga seetaan ba ci biir gars yi ni ngeen di seetaanee ni nag benn fàtte abonné wu yéen ñi di door a ñëw di seetaan te abonné wu leen ngeen activer seen cloche notification ngeen aimé vidéo bi aimé leen vidéo yi gars yi vidéo bi ngir yàlla dimbali leen ma si mu dem 3000 m boo leen seetaanee ba 5 minutes rek mën ngeen commencé aimer vidéo yi gars ma may leen tey nag boo xam ne lu ma bëggoon a dugal la tey ma baaxee leen ko am na loo leen xamul ci man mooy ay temps bëggoon naa fi Malfa nag dafa bari ay secret yu nekk ci Malfa dafay mel ni rek ay garab yi ni ñuy amee secret yi ci ne nga gis lu ndaw nga ne am na secret da nga gis ay xob ay reen sëriñ bi ne la am na secret bu ci ne Malfa nag laa leen andil li ci secret Malfa naari
mal fa naari nag moom dama ko daan taamu ci ay façon ak daal jamono yu ma koy taamoo ak kii tax ma taamu ko te li ci neex mooy man su ma daan sol mal fa baalaa daan def ci biir ci kaw ma takk benn soutien au cas jeex na takk dara du ci àndaat mal fa bi nag ma ñëw ko mal fa woo ko comme naari ni ñuy mal fa woo léegi su ma daan sol mal fa bi rek jàppal ne stratégie la daan doon dama bëgg daal lu neex waaye na gaaw léegi pour mu gaaw il faut ma sol loo xam ne du doon aj dóor parce que dépassé naa aj dóor léegi nag mal fa laa ci wóolu mal fa bi gënoon naa ko taamu encore beneen misaal ma tegal leen ko gënoon naa ko taamu pour sàcc su ma daan sàcc loolu fa laay dugal si mal fa balaa koy dugal xam nga la laa daan sàcc kooy maa ci amoon nag koo xam ne tailleur la woon xam nga tailleur yi ñoom dañuy toog ba am hémorroïde ndax seen liggéey moo leen ko may ñoom bu ñu jógee rek dañoo dem lekk wala ñu jënd ji lu jëm ci tissu yi bu ko weesoo toog rek di ñëw rek surtout seen événement bu jotee man nag dama amoon tailleur boo xam ne dama ko xemmem mu xemmem ma man xam naa ne daf ma xemmem mais xamul woon kii est-ce que am na ku ko yor wala déet est-ce que man moom dama ko xool ne jàkk rek xam ne kii moom mën naa ko wëndeel boppa bi ba mu nooy te du ci mën dara te balaa muy naan da fekk katt naa ko dem ñibbi bi may ñëw ci moom dañ ma boole ak moom dama ñëw wax ko li ma bëgg dama ko gis rek am lu ma sentir ma wax ko li ma bëgg mu ñawal ma ko ni ma ko bëggee neexal ma nag teel koo pare te fekk saa waay xamul ne teel a pare bi man arrangé ma dama bëgg nga may ñëwal may dem parfois ma ñëw parfois nga ne ma suba ma ñëwaat nattaat ma ñëw nattaat nga ne dañ koy defaraat noonu laa ko bëggee woon parce que noonu laa mën a def pour mën a toog ak yow parce que xam nga kooku duma xaritam léegi noonu laa mën a def nag man daal may jóge sama kër ne ko léegi dinaa la di tel tissu dinaa la defal lii dinaa nangam mu ne waaw ñu joxante rendez-vous ma ñëw këram dama ñëw rek toog après ñuy wax ci biir waxtaan bi mu ne ma nga jëkkër ma ne ko non ma jëkkër yow ma jëkkër mu ne ma yow tamit xanaa gaay yi gisuñu ndax ma ne ko gaay yi dañoo gumba duñu gis ñoom lu leen jigul la ñuy gis ñoom mu ne ma waaye nit ñi moom fu ñu ne mu ne ko dañoo gumba dañoo ragal ne loolu moom dañ ci war a jóg mu ne waxal bokk ay mu ne est-ce que tamit yow yaay dàqe ma ne ko dàqe non dàqew ma mu ne ma léegi loo waxoon ci bu doon tailleur buy ñëw ci yow ma ne ko kooku ci moom la des rek saa waay ne nii ci moom la des ma ne ko waaw mu ne ma waaye nag yow tam dangay mël fu rek man duma gis dara ci yow daal xaw ma loo mel xaw ma loo toogaayoo ma ne fi ma toogaayee mu ngi nii tourné rek wan ko lëmmasi ba mu des lu baax ne ko mu ngi nii ma ne ma nii ngay génnee soofoo de ma ne ko soof man dama xam man dama soofali moo waral nii lay génnee xam nga audace wan ko nag li ma toogaale rek saa waay ne yow dama xamul loo doon def ba nit ñi gis ñu la ma ne ko dégg ñu ngi nii rek ñoo ñàkk fayda te ñoo gumba ñuy waxtaan bi neex mu ne ma léegi kon bàyyi ma la ñuy dinañ waxtaan boo ñibbee ma ne ko waa bu ñu ñibbee ma ñibbi rek mu làmba ma waa xale bu jigéen bi yow ci loolu ne ñuy waxtaan ci téléphone bi rek xam nga ma xaw a deewal baat bi ne ko fii kii noonu mu ne ma danga sedd sax mbaa jàmm ma ne ko non jàmm la man nii laay waxee de su may wax téléphone mu ne ma ngay waxee sexy na ma ne ko sexy romb na ko mu ne ma waale kañ la ñuy gisawaat ma ne ko kañ la ñuy gisawaat kay des na ci yow comme sama ñëw ba jeex na pare na fa mu ne kañ la ñuy gisawaat ma ne ko kañ la ñuy gisawaat kay des na ci yow mu ne ma kon kañ nga fay maay ñëw wala yaay ñëw ma ne ko bàyyi ma ñëw parce que comme xamuma ko ma ne bàyyi ma ñëw te dem naa këram demaat fa lay ñëwee ñu waxante ban jour la ñuy ñëw ba ma ñëwee ma defaat mël fa mu présenté ma ki mu dëkkal ne ma kii sama roommate la ma ne ko d'accord ok nuyoo toog léegi nag comme kooku mu ngi fa saa waay ni ñu waxtaanee rek xam na ne dama bëgg ñu gën a sori daal léegi nag roommate ba mu nga fa mooy ki mu bokkal colocataire
après kooku day dugg di génn ñuy waxtaan mu dugal ma si salam bi ñu toog ci salle bi di waxtaan mu ne ma man ñi wax ba waxtu ci sexe man moom fu ma toog waxu sexe laay waxtaanee man mool awma ci gàcce man rek ñuy waxtaan ci kii bi di wax ci affaire sexe rek saa waay ne ma nii man moom gëj naa am sexe ma ne ko gëj nga ko def mu ne ma ne ko lu tax mu ne ma non man dama ko gëj a def rek parce que gëj naa nag gis sax gel nag man ñii fii ñëw nanga ma am nañ jëkkër wala am nañ far wala yooyu moo tax dañuy préférer def ko seen far ma ne ko yow tamit looy xoolee affaire yooyu wax rek am nañu waxee rek saa waay nandana dañoo wax rek mu teg loxoy rek tàpp ci sama pooj bi ma gën a jekkaluwaat rek mu ne nii doo ñëw ma tàppal la benn rek ma ne ko tàppal benn loolu kañ mën na nekk waaye ma ne ko loolu mën na nekk waaye sa kii bi nag sa colocataire bi mu ne ma kookoo may problème bi nag parce que day dugg ci néeg bi affaire yooyu ma ne ko moo tax wóorul nag mu ne xaaral mu xool ubbi rideau bi fële si vitre yi xool ne xaaral comme gisuma mënuma xam ndax otom mu ngi fi dañuy commencé ma ne ko loolu wóor na suy ñëw nii ubbi buntu bi dinaa ko yëg buñ ko yëgee rek nga arrêté surtout yow mal fa nga sol ma ne ko léegi sa tubay nag mu ne ma non damay toog si ruq ba du ma gis ni may toogee di ma gis ma ne ko ba woon na yow la dëkkal de man de awma ci problème mi yow la dëkkal yow mi muy war a yeewu ndool suba teel chaque jour di la gis ne gisoon na la ngay def dara mu ne ma non rek ni ñuy waxee rek saa waay ne ma nii xoolal du jóg rek ma dugal la tuuti rek bàyyi la ma ne ko nii mu ne ma waaw ma ne ko xaaral mu ne ma mël fa nga sol tamit bul fàtte mël fa dafa neex dafa gaaw si sàcc man jigéen ñi ma fi daan laal dañuy laal mël fa ma ne ko kon daan ko def mu ne ma waaw ma jël mël fa bi rek aj ko jël baa bi simmi nag baa bi parce que baa bi dinaa mën a xam ne may def ma simmi baa bi lem ko dugal ko ci saaj bi aj mël fa bi saa waay xoola ni ñu toogee ci fauteuil bi rek mu tourné ma ne ma tourné téye mbagg fauteuil bi rek saa waay jël kooy bi sol ay affaire am dafay dugal nànk rek dugal rek ne yow sa data dafa saf sax ma ne ko saf yow gisagoo dara yow dégg du commencé go ma ne ma waaw te en plus dafa xat sax nee na man lay neexal man xam naa ni data bu xat laa yor wala dugal rek seddaay bi sa dugal rek ma ne yow caga nga de ma ne ko caga bu mag nga naa man lan waa kattal nag nga bàyyi wax ci mun wax ci bëri damay sonal daal lan kattal nga bàyyi wax ci rek mu dugal rek naan kan xoola ni ma téye nii ma koy gis ci vitre yi mu téye mbaggam moom mu téye ndiggam moom teg fa loxo xëcc sama malfa bi noonu ba mu ñëw ci moom juutal ma rek di kat ma naan kooy bu neex ak data bu neex kooy bu bees ak data bu bees tamit xam nga góor ñi dañoo bëgg data bu bees ci saa si mu ngi tagg sama data bi naan ko waaw lii dafa neex sa data bi dafa saf lu mu def rek bu dugalee génn rek il faut mu sànni ma benn baat ma naan kan way kat ma bàyyi wax ci dëgg te saa waay buy kat day waxtu di ma kat di dugal di xool xëcc nag mal fa bi ba mu ñëw ba ci moom di kat ñun ni muy jàppee neex daal ci fauteuil bi muy jàpp neex rek ñu dégg caabi buy dugg ci bunt bi rek ñu naaw mel ni laa la wax nii ñu réer mel ni sabar bu tas xoola ñu naaw rek ma ñëw rek ne mbàpp ci fauteuil bi toogaat rek commencé di wàcc sama côté yi waa ji toog rek jël njëgënaay tekk ci kaw pour nëbb braquette bi nga xam ne tëju ko xaritam bi ñëw rummeetam bi ñëw mu def li muy def yéen a ngi toog affaire yi ñu ngi toog ñuy wax xoola changer sujet sax mënuñu ko ndax tiit yaakaaruñu woon day ñëwaat léegi ma ne ay man kii bu mu fi gisee dina ma xàmmee dina ne kii kattan nañ ko fa ba mu fekk leen fa man sax waxuma moom mi mu dëkkal waaye man de fu ma gis dina ne kii borom kattay la wala kii la tailleur ba doon katt ak mëlfam wala ñuy waxu ñàkk fayda di wax leneen naan waa moom kay wala di wax xulaf wax boo xam ne sax boo ñu dégloo di nga xam ne that doesn't make sense parce que lu ne la ñuy wax fii pour rek rus bi ñu rus daal toog ci fauteuil bi